bismillahi rahmaani rahim taalifu sëriñ Mbàkke Njaay Cargaan sëriñ daara maraqib kori wa feeñ na ne fàng xel ya dem sunu dëkk mexey la senki mambay waaju ko tarde jar na rëkk kori wa feeñ na ne fàng xel ya dem sunu dëkk mexey la senki mambay waaju ko tarde jar na rëkk Seex Bamba bisam juróomi fan la ciw kori bisu kori wa ku ko limaale ab limam amul sikk teeru leen ko ci terale tër xarak ba yëg yëkk giléem ginaar koppin ginaar kok-kok yenay rëkk saf-safal ya tey ànd importe leen ton ya dikk yu sedd yaa yu saf suukar ya nay teeru ña fay dikk saf-safal ya tey ànd importe leen ton ya dikk yu sedd yaa yu saf suukar ya nay teeru ña fay dikk alquran jana jolli xasaayid ya nay rëkk ak salaatu taasim bi sunna lan woote sun dëkk turu yàlla nay jolli dëkk dëkkaan ya danuy dikk waajuumi danan màggal ñooy ñe sës ci mexey rëkk waa moyal danan màggal ñooy ña faree fa ngën gi dëkk seexi mbay ay mbiram kanam la jëm du luy dakk Cheikh Bamba ku mu seexal kooka bisam amul sikk loo ca jëfit na nga xam ne la dik payam dang ko nikk seexi mbay du ko ndawit mag la mu jóg njël gu njëkk xam lu baax di ko wutit ba am ca nag lu doy sëkk Cheikhi mbay ñimewul bor ak fay la am te muy dëgg ku ko jëfal ba mu fay la nga xeeb sa jëf rus ba sëgg Cheikhi mbay ku ko lebal ker mu fay la koy guddi ku ko lebal benn itam mu fay la koy junni fukk Cheikhi mbay ku ko lebal ker mu fay la koy guddi ku ko lebal benn itam mu fay la koy junni fukk sëriñ Mbàkke Njaay Cargaan sëriñ daara moo ko tënk waajtaay la ci màggal ba beneen yoon maa ngi lagg ma ñaan salaatu ak salaam yàlla na dal ca njool Makka maari dan wa rahmatan ci Seexi Mbay mi nu bëgg ma ñaan salaatu ak salaam yàlla na dal ci njool Makka maari dan wa rahmatan ci sama turandoo mi nu bëgg ridan wa rahmatan min allahi albadi xayru min ad-dunya wa ma fiha jami addi si baakam ñetteel